mic, kàngam ci tempo, kàngam ci mélodie, kàngam ci refrain, kàngam ci outro. Kon fii boy dama ko yàgg pro xamante ni saa su ne yéenay suivre seen bi di Bambey News TV maa ngi leen di nuyu di leen di jaajëfal bu baax a baax tey ñu dikkaat ak yéen seen émission bi nga xamante ni moom lañ tuddoon les talents cachés Wally bu Bambey jaaroon na fi ak yeneen rappeurs yi nga xamante ni ñoo nekk si diwaanu Bambey fan yi nag ñu ngi doon suggéré benn grand boo xamante ni moom la ñuy wax Cool Azo ñu koy romb si mbedd mi Bambey ñu ko fi xamut bariwut ñu ne pourquoi pas tey ñu invité ko suñu seen bi di Bambey News TV donc su ko defee Azo na lay bàyyi nga nuyu mbokki internet yi nga xamante ni ñooy siiw suñu chaîne bi di Bambey News TV. salaamaaleykum waa Bambey News TV. maa ngi nuyu seen tur ak seen sant di leen gërëm nag. ci taxawaay bi ngeen ma taxaw pour jàppale ma quoi pour ma jëm ci kanam. waaw maa ngi leen di bëggee quoi saa su ne nag heure bu nekk nag maa ngi leen di bëggee. di Bambey di bëggee Bambey News TV. di leen bëggee saa su ne. ñu temps ba léegi maa ngi ci bëggee quoi. kon donc du ma sa taay di bamtuwaat rek ndax ñu fi nekk. ak autorités yi sax ñoo war a jàppale doomu dëkk bi quoi. kon léegi Azo su ko defee mbokki internet yi dañ daati ñeen teeluñu bu baax a baax ndax Azo mi ngi mooy ki nga xamante ni rap daf na si lu ne su ko defee ñu daati wax suñu rési bi mu may ñu benn tuuti extrait bu Azo su ko defee Azo may ñu tuuti ñu doog a commencé émission bi wax jaar-jaaram ak kañ la dugg si rap ak ñaata at la si def DJ bu baaxee après ñu dem. kàngam ci refrain, kàngam ci outro. Kon fii boy dama ko yàgg pro yàgg nekk. Ngeen kàngam ci mic, kàngam ci tempo, kàngam ci mélodie, kàngam ci refrain, kàngam ci outro. Kon fii boy dama ko yàgg pro yàgg nekk. Cool Azo dikkatina, Cool Azo dikkatina. Gën a yeneen vibes, gën leen try, du leen may dara. Cool Azo dikkatina, Cool Azo dikkatina. Gën a yeneen vibes, gën leen try, du leen may dara. su may teg suma ñaari tànk mbokk doog ma sa xam su may nag si level boy moo lay jur koor ba sa xet ak nafa di gëli di xeeñ obala koñ ba koñ suma lamañ dafa chance man raw jaasi salam bu ma génnee damay tàggale bopp ak baat dugg sa biir yàpp yaram génn sa paaru càmmoñ dama yàgg tàng dama yàgg metti dama yàgg xaat dama yàgg sadi ñaata at ñaata weer ñaata waxtu moo doon jàng école CM Jëri Fall troisième la ki da ñàng dugg ci RAP gën a guma cassette gën a guma maquette gën a guma mixtape gën a guma album ama guma pralon kàngam ci mic kàngam ci tempo kàngam ci mélodie kàngam ci refrain kàngam ci outro mbokk peace boy dama ko yàgg pro yàgg nekk. Cool Azo dikkatina, Cool Azo dikkatina. Gën a yeneen vibes, gën leen try, du leen may dara. Cool Azo dikkatina, Cool Azo am na solo bu dikkatina. baax dégg ngeen ko yéen ñi suivre seen yi ñu ngi gis commentaire yi ñu ngi leen si jaajëfal bu baax a baax a baax Cool Azo moo nekk noonu voilà bu Bambey donc Azo tey dañuy waxtaan ak mbokki waa Bambey waaw ndax yàgg nañ la gis si rap bi ngay def lu am solo am ñi fi ñoo xamante ni ñu ngi si biir Bambey di def rap da nga jiitu leen si rap bi ñu bëggoon a xam sa jaar-jaar yow kañ nga commencé rap Azo man parce que 2002 ñun dañoo judd yem fekk la ngay rap man 2002 laa commencé rap. 2002 ba léegi waaw donc yaa ngi si 22 ans 22 ans waaw ba léegi maa ngi ci game bi te moo mos a xaadi tey laa ko gën a bëgg tey laa ko gën a sopp tey laa ko gën a fulaal tey laa ko gën a jox gëddaam. mais man xam nga Azo li ma jaaxal waaw freestyle bi gars yi ne à tout moment comme ça idée yi ni muy dikkee waaw xanaa daa am lu lay dey jinne wala rap loo xamante ni da ngay am inspiration rek non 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 maa lay inspiration laaj ins bi ñaar at nga def si game bi rek créé nga si benn fii waaw gis nga da am inspiration bi inspiration damay dikkee quoi. da ngay jékki-jékki mooy du ñëw noonu waaw rap bi ne lig loo jàng la woon non jànguma ko de man Tupac laa doon roy Tupac Tupac Shakur. Tupac Shakur waaw moom laa doon roy di ko imiter di ko déglu ay voix am xool lu muy teg ak lu muy rabe moo tax loolu la ma dugg ci hip hop. bu njëkk gis nañ rap hardcore bi ni nga ko doon dundee waaw loolu laa ko doon dundee quoi. ak diire yi nga doon sol léegi pourquoi nga bàyyi yooyu da nga doon sol kat yi maamu yére tax ba léegi maa ngi koy sol on instant bi chaîne yooyu nag yoratuma ko quoi benn instant lépp dama ko bàyyi woon temps Dakar waaw sama benn kër mbokk. léegi ñaata son ñaata son nga bindoo boobu ba léegi bëri na de
li may xalaat kay moom ëpp na album moom. da ngay xalaat di bind. li may xalaat di improviser te du ma bind waaw. bilaa walaay. kon gars yi DJ ma yaa ñu tuuti son bi doo ko mën a yeggale vraiment Azo nekk rappeur boo xamante ni ku ñu war a mën a jàppale la voilà vraiment talent mi ngi si DJ ma ñu tuuti benn son bu Azo su ko defee ñu déglu ko attentivement. ñu xam déglu Azo li ñuy wax inspiration bi ak bu bëggee sori su ko defee wala ñuy tëj ay émission bi. da ngay fexe ñu xool yenn rappeurs yi. yeah day ma seex sama lamañ comme xadar sëgatil MC nga dëkk ci dëkk bi dégg dëgg li la fi fëgg kul yaram bi ànd kit fitna ubbi la say kumpa gis ko lu ko ëppale rabu salt bi nekk ci temps bi la may fasene segg fasene ko sànni sama tur la nu duppee Aline Barakra ñu gën maa xam ci Jakra wàkke Cheikh Modou Kra borom ñaari leer yi borom ñaari goon yi borom ñaari moxtoona yi ana ñaata réel MCs yi fi nekkoon tey doon jalgati RAP bi watuma laa rofante galgal fii ci sunum réew mi di gaal sene MCs yaa ko topp ragal dala ginnaaw ñu taat noonu bataat asim jàppa taat MC ñoom da nga xale ma dëgg gëm naa ni gaalu RAP bi gëmu loko da nga ko mbuboo tey nga sol suba nga semi kooku la nga nañu di bloog weeram mu di kee dama lay fexeel lu teg nga teggi lu teg nga teg yow rey xet am xet ba may ni sikket tey ma wat la ndel dol la xel ñoo di represent sama keleng na la beng beng man tuuti naa ci gis-gis te pétan naa ci RAP bi samay kàddu mooy samay croisé su ma ko bëjee mooy sama kaw rim te damay lore rab bi du ma jàpp su lay yëkkatee mic Azo yëkkatee bànni ma mic Azo bànni teew Azo represent Bambey Street Azo mais ñu wax ko tadee mais Azo dafa am talent. loo xamante ni mi ngi nelaw si moom. parce que lu neex la wax mais classe bi ngay classe yenn rappeur nga koy li ngay kii parce que son bi ko en entente bu nga ko dégloo da ngay mel da nga siy classe. lii underground laa ko tuddee. waaw. wala tur boobu lu ko tax nga ko tuddee ko boobu. may gis crew MCs bi nekk di saltal hip hop. waaw moo tax ma balancé loolu. gars yi nga xamante ni ñiy rap fii si Bambey. di kii waaw. ya par rapport ak ñiy rap Bambey ana kan moo si ban ñi. kan nga si tolloo niveau kan nga yaakaar ni fii Bambey tolloo ngeen niveau yow. fii xanaa Abdallah. waaw. waaw tolloo ngeen niveau. waaw. maa ngi doon dégg nga ne da ngay classe. Xalil. waaw su ma amee bit bi ma koy classe nga dégg. kon DJ may ñu dañuy may bit bi dañuy may bit bi sa diggante Xalil dafa mel ni lu yàgg la. léegi vidéo bi ñu wax ne Xalil mu déglu bu baax a baax.
boobu ñun ay xale yu ndaw la moo ñu la mën a dégg fu ñu dégg ay Dip ak ay Ngaaka Blindé ñëpp voilà léegi nag léegi image bi nga xamante ni waa Bambey am nañ ko si yow ana lan ngay wax mbokki internet yi nga xamante ni ñooy suivi seen bi di Bambey News TV dama am benn channel bu ma tuddee Hardcore moo tax mën naa koo wax waaw am na ci Hardcore laay góor léegi dinañu may dijje mu àndaale ak moom crazy cool yeah nakay tema naam la crazy cool yeah duma keppe microphone boy ga yaa ngi wax lu ñuy wax cool other boy danga yaaga tegu ci beat bi yaaga tegu ci flow yaaga tegu ci melody yaaga tegu ci refrain yaaga tegu ci outro mbokku Miss boy dama ko yaaga pro yaaga nekk real kàngam ci microphone yeah ñaata kuy MC si nekk biir Bambey gëmuñu rap bëgguñu rap xamuñu lan mooy RAP koo ci gis yaa ngi yëgal beew teg ci team teg ci t-shirt bu rëy teg ci casquette teg ci ngand maami écouteur da lay tagg seen waaye yàlla dina ko saxal ci kaw seen ku ma fekk kaw seen nëga dama juddoo ci hip hop yoroo ci hip hop ba màgg ci hip hop yaaga nekk little boy xale bu ndaw xale bu tuuti gën a fer iji te dama yaaga fer iji dama yaaga root ci ndaalu gaal seen yaaga sangu yaaga naan yaaga guur gars yi kon ñoo ko gisee noonu Cool Azo voilà dégg nañ ko wax na ak ñi nga xamante ni ñoo nekk ay rappeurs fii si Bambey jeunes yi nga xam ne jeune talent yi la su ko defee ñooy dina leen invité léegi Azo am na loo xamante ni gars yi nee nañ loolu moom sa bis yaa ko moom. maa ko yégalandoo kaw seen. ci freestyle danga koy wàcce. waaw dama koy wàcce waaw ma bëggoon nag ñun Fallou technicien Fallou. may ñu benn defal ñu bit bu neex. nga daatu ñuy defal ñu benn freestyle. si Bambey News TV. waaw. Bambey News TV. gën koo xam ci Cheikh Touré soo bëggee am lu la leer ñëwal ci Bambey News TV ñëw ci Cheikh ndax mooy Bambey News TV moo tax damay teg lu leer nañ ba mel ni
tànk yàgg nekk ni may toog di ko rêvé indi temps ba léegi kan lay kepp microphone mu mën a teral yaay teral baay teral mag teral rak kan lay doon ban jour lay doon kon dama ci war a mën a puus jàppale ma ñaata at maa ngi koy yëngu dafa yàgg nekk sama deretu xol yàgg nekk sama mititu xol ma koy toog di ko rêvé lu nekk rek nga ma ci lu nekk gis naa ko nu bàyyi RAP moo tax mënu ma bàyyi RAP dafa ma yàgg a feeñ yàgg nekk sama njëriñ yi bopp kon hip hop la gëm mooy sama life mooy sama dund mooy sama bëgg-bëgg. affaire bi xaw na triste tuuti su ko defee émission bi dañ daal di koy seenee tënk fii Poul Azo moo nekk nii moom nag du nekk koo xamante ni dina fi xal di géej fii suñu chaîne bi di Bambey News TV loolu moom maa leen ko wax parce que gis naa appel yi gis nañ message yeeg depuis ba nga xamante ni affaire bi déroulé wu na ñu ne Poul Azo li ñu Bambey News donc su ko defee moom du nekk koo xamante ni parce que il faut que ñun ñi nga xamante ni surtout ñun média yi ne nekk en tant que cadre média ñi jàppale dëkk ba nga xamante ni ña nga fa nekk te Azo mi pas mal de textes yoo xamante ni bind na ko su ko defee tey jël nañ ñaari benn son wala ñaari son yoo xamante ni Azo moo ko way koo xamante ni depuis nag 2002 ba léegi mi ngi si yëgu léegi ça dinañ fexe ni ñuy ñëwee nan fexe ni ñuy dikkee jël si son yi jël si son mi daal di koy ñëw chaque émission soit samedi wala samedi chaque samedi yi jël bu ñu ko jëlee tëbal ko may ko si tuuti benn son boo xamante ni moom dina li ko may ko defee wala ñuy tëj Azo ñu bàyyee ko mu daal di tëjee li son bi nga xamante ni mooy Crazy Cool. yes I kon Crazy Cool ñëwal yow what's up ma nigga mooy tëj fii waaw Crazy Cool. yeah Crazy Cool what's up what's up ci hardcore lay door nawet ak noon ci lay door mu ñëw bekk laaj dégg daaj du bàcc muy naaj sama yaram daf ko laaj man hardcore daf may faj ana ñëpp yi nekkoon te joxuñu hardcore gëdd hardcore dafa daani doole mu foog nga dama daw rakk ndaw mun loo ma raw te waari hardcore fi may bekk fi may bàyyi ci tolof nañ si nabe xeeñ wala damel teñ amoon temps su fexe ko aw wala underground maa la faj mi killing fist maa ko jëwriñ te nee ma jëwriñ si dawe comme un fou car mes pensées sont un peu floues les rappeurs étant prophètes tu transmets ces messages aux sages devant le micro avec ces idiots salon micro kii mooy Crazy Cool kii mooy Crazy Cool kii mooy Crazy Cool mel ni la ku yaram bi la ci kaw seen ci lay xàccee samay rim du ma bind texte ndaxte dama ko dépassé microphone mooy sama stylo bu may téye ndaxte free su may bàttin ma tàmbalee ci aba jadaaj raala yan RAP ci li ma sax ngelaw bu ma jël jël microphone suma brain dafay nàcc bul yoxte bul tiit bul ragal xat ko bul ko tilimal bul ko salteel bul ko woddoo bul ko mbubo bul ko careel bul ko xaxaan tekk ma tubay te rek laalee bàcc ay freestyle ba mel ni Dakar de dik samay lyrics day mënti dem bam dëj semo bu ko defee da koy yàq dafay jaaw dafay boom sama lamañ dama ko sax sokkaleen galax ni ko odi sewal galax ni ko asif ko dama sa baay wala sa yaay kii mooy Crazy Cool kii mooy Crazy Cool kii mooy Crazy Cool kii mooy Crazy Cool microphone bu nekkul off mi ngi on kon daal ci teg lu mën a nekk moo tax mu mën a nekk réel insiste buy nekk kon fu ma fekk mbokk du mën a tekk kon déglu li may teg dafa nekk sama sound du lu ndaw ko ndax ci mbàkk bala ma lay sànk yoon xaat toor du ma ci gan te du ma ci saat gan dama ci diis gan boo dee gan soo dikkee dinaa la ëwl ba nga diis gan ma daal la sax ci microphone bi te rek ma yàbbi samay loor di la loor ci kaw yi loor te rek ma yàbbi li ma sax du ma ko buusu te ñoom di taxañu lay taxañu waxañu moo tax neel bu set wicc di la wom nga ñu ko fonk wom bu ko mu gën a ko jëg ñu ko ana rap na réew
ñëw di sagal déglu live xaat képp ko mën a sagal dinaa la tëgal te dinaa la dajji daj samay daj mënuma gëm li ngay bàcci ku wéet di nga xam sa bàcc ci mbir mi moo tax ma bind suma kanam sans interdit any ennemi ku yaram bi fa ewa mooy crazy cool what's up my nigga Azo jàmbaar la kon mbokk yi son boobu moo ko doon tëj di ko defee ñeen jox di daje ba beneen yoon ak beneen invité si seen chaîne bii ñuy wax Bambey News TV seen émission bi ñuy wax talent caché di leen jox di daje ba beneen yoon